niñ ko baaxoo def rek waajal màggal gi ci anam yiñ ko daan waajale li ci yokk rek mooy tolluwaayu jamono muy ay xat-xat yoo xam ne ay weer a ngi nii àdduna di ko dund Sénégal it am fu mu ci toll muy jafe-jafe yoo xam ni yàlla def na mosuñu koo dund ci màggal kon mu mel ne loolu lu bees la mu mel ni ne waxtaan wi lu ci ëpp ci loolu lañ ko ci foofu lañ ko ci loolu lañ ko doon def ci feebar bi ak nuñ koy waajalee ba matuwaay yi nga xam ne nguur gi maanaam gouvernement Sénégal jël na ko ci jaarale ko ci ministère de la santé ak ay structure am ñu man koo mën a wàccoo ak moom ci niñ ko waxee loolu mooy ndigalul sëriñ bi fas yéene it jàllale ko ci askan wépp ba képp kuy ñëwit bu ñëwee fekk ko fi waaye buy ñëw àndaale ko xam ne loolu lu sëriñ bi digle ñi nga xam ne nag dañu dégg màggal gi war a wuy si ci woote sëriñ bi wala ñu yëg màggal gi yëg ne ci lañu ñu war a ñëw fekk si ko suñuy ñëw ñu xam ne ci contexte boobu la ñu war a ñëwee bàyyi ko xel fas nañ yéen it bu ñëwee loolu lañ fi fekk li ci des nag moom li ci jaam am li ci sunu cër ñun en tant que ay nit ay jaami yàlla rek mooy jëfandikoo xam-xam ak xel topp ndigalul ñu xam li ci des ñu tàllal loxo suñu borom ñu xam ne nag mooy dogal ci lu mu dogal ci ñu nit ñu nangu di ñaan yàlla ñëpp mucc loolu daal ci gàttal lañ fi wax li ci des nag ay waxtaan lu nga xam ne ni màggal gi daan doxe rek ci anam yëpp ci matuwaay yi ñu war a jël ci ndox matuwaay yi ñu war a jël ci sécurité inondation yi surtout ak période hivernale bi ñuy dund ci biir màggal gi loolu xam nga lu xaw a jafe la donte ne sax doon nañ ko séntu nag moom loolu bettunu ndax ay at a ngi nii ñu koy wax di ko séntu xëy nag matuwaay yiñ ci amoon yéene ñu jël ko it balaa ñëw matul jëluñu ko yëpp waaye nag góorgóorlu rek ak yaakaar yàlla jàpp nañ ne daal màggal gi dana ñëw dana jàll incha allah ci jàmm ak salaam loolu daal lay ñaan suñu borom di ko yaakaar nag